donc Dieye dañuy dem directement ñu assister ouverture bi su ko defee rek ñu mën a wëyal li nga xamante ne moom mooy directeur de cabinet adjoint. donc xam naa ni léegi gars yi démarré mais n'empêche Dieye donc dañuy continuer jël réaction ba tey yaakaar naa participants yi ñu ngi fii donc dañuy wëyal. Ils ont été réceptifs et gëm nañ que ne aussi bu ñu fi jugee dinañ am une meilleure justice dinañ jubbanti yu jubul woon dinañ fexe ba yi fi amoon aussi un peu dootul amaat je pense que loolu mooy nekk njariñu dialogue bi incha allah rabbi. tey gis nañu ci li nga xamante ni moom mooy proposition yu bees yi ñu bëri ñu ngi jàpp ni par rapport ak convention internationale yi est-ce que gars yi dinañ ci bàyyi xel mais yaakaar naa Sénégal dafa am réalité te justice bi dafa laaj ñu contextualiser ko ak suñu réalité. C'est ça aussi ñun suñu souveraineté aussi il va falloir que ñu jël ko ba mat sëkk même su fekkee monde bi nekkuñu fi il va falloir que ñu xool aussi par rapport ak convention internationale yi ngay waxante si nii comment en tout cas faire bi nga xam ne ñoom aussi dinañ mën a xam suñu ay réalité et je pense que loolu yëpp aussi si dialogue bi c'est vrai que ni bëri na ci beaucoup de sujets yoo xam ne abordé nañ ko yoo xam ne mën na heurté wu ci convention yooyu ngay wax et nous espérons vraiment trouver benn juste milieu boo xamante si ni ñun duñ si gaañu et que dinañ mën a respecter aussi convention internationale yi et que ñun aussi suñu ay façon de vivre dinañ mën aussi suñu réalité ñu tenir ko en compte par rapport ak loi yu ñuy voté incha allah. L'accès à la justice ñu bëri amoon nañu wax point la ci biir point yi. C'est vrai ci commission yi. c'est vrai alors tey yéen détenus vous êtes mieux placés pour expliquer peut-être yéen longue détention bi parce que abordé nañu aussi sujet boobu juróon na polémique par rapport ak seen teewaay ci dialogue bi mais finalement dafa mel ni am na rentabilité par rapport ak travaux commission. c'est vrai que waxtaanee nañ l'accès à la justice ci cadre les imaginaires. ci perception bi askan bi war a am ci justice ci ba ci ni ñuy solo ba ci lu ñuy wala xam ni askan bi da ci gën a gis boppam ba ci accessibilité wu justice askan bi mën a xam mën a s'approprier la justice xam ne moom moo ko moom donc yooyu yëpp waxtaanee nañ ko et je pense que ak ni ñu ko waxee anciens détenus yi ils avaient leur mot à dire par rapport à tout ça et travaux yi ñu fi def aussi je pense ñëpp lañ déglu ku ne joxe na contribution et au final on pense que askan bi dina ci gis boppam incha allah. Merci beaucoup. Merci à vous. ana lan ngeen doon wuti ca Makka muy jàllaaba muy cuuraay muy bépp accessoire buy jógee Makka ana lu ngeen di wuti Makka lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji ba Dubaay lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji maanaam foofu nga xam ni moom moo di ca Makkatul Mukarram am na fii nga xam ni moom moo di ci Saloum Jidda nekk fii ca 48 rue Fleuris angle Paul Hall muy li nga xam ni moom moo di ijab yi nga xam ni kat moom la jigéen ñi di muuro muy li nga xam ni moom moo di cuuraay muy zamzam muy lépp loo xam ne da di abbaaya wala sijaada lépp li nga xam ni moom ngeen ca bëgg ñëw leen fii nga xam ni moom moo di 48 rue Fleuris angle Paul Hall da ngeen bëgg li nga xam ni kat moom moo di oud wala ambre VIP muy parfum yu amaanaa yooyu di bàyyeekoo Makkatul Mukarram wala foofu nga xam ni moom moo di kat ca Dubaay jalaaba yaa nga wook kurus yaa ngi fi mbaxane yaa nga fa parfum oud yaa nga fa sijaada yu baax yaa nga fa kaamin yaa nga fa lépp looy soxla te muy jugee Makka te muy jugee Dubaay ñëwal fii nga xam ne moom moo di Saloum Jidda 48 rue Fleuris angle Paul Hall marché Sandaga Dakar bazin yu baax sax am nañ ko bazin yu baax a baax ca Saloum Jidda rawatina nag lem yoo xam ne ña nga jugee màkk yii miel jëlal gaaw 77 356 32 32 77 356 32 32 wala 77 562 24 24